seen chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara Ahmadu ban ba doomi soxna Jaara sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon àddina andi waale aal Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Sa'baan la gane woon àddina fii ci Soodaan ñoom ñëpp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته du di nuyu bokki jullit yeeg bokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ñëpp ci chaîne bii di Diaw Fall Fara di jiital ci loolu lépp kilifa ak yoon wi di Serigne Mountakha di ziyaare bu baax itam sunu kilifa sunu wëllëre Serigne Abdou Samad ci liggéey yu am solo yi nga xam ne biir lii benn la ci muy liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne bi. ñëpp teg ci seen bët mu di ci nekk waxtu wu ne noo ngi ñaan mu di ci dajek ak tawféqi sëriñ bi ni sëriñ bi daje woon ak tawféqi boroomam ci liggéeyam ba wax ne rafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina jataay bi ni nga ko waxee ñu ngi fas yéene xamle ci kem lu néew li nu ci xam laa biirante ko ak bokk yi Maam Mor Soxna Jaara gën ko mine ci Maam Mor Jaara borom saam di ko xam ne ak dundam lépp bind la war a doon bind la ndax lépp njariñ la doon doomu diine fekk ay waajuram ci diine ak daara mu ñëw wéy ca loola ba def ca lam ca war a def lépp kem kattanam nga xam ne kon misaal la ci mbooleem jullit ñi misaal la ci julli rawatina waa réew mi waaye misaal la ci julli di Sénégal yëpp rawatina murid yi Maam Mor Jaara Muhammad la tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee foofu itam am na nattali bu siiw bu ñu fiy nattali te mel na ne boo ci taxawee danga du tax nga wéerlu ko lool am na ñuy wax ne Sëñ Tuubaa ba mu nekkee Maam Mor Anta Sali seen waajur ba mu nekkee dëkk bu ñuy wax Bamba Sall di fa jàng ci Mouhamad Bamba Sall xam nga jàngal na ko gannaaw bi mu fi waree jóge def ne ko boo demee da nga am ki ngay jëkk am na nga ko tuddee yonante bi ki ci topp nag ma ko tuddee loolu tax ma ne buñ ci taxawee du nuru lu wér mooy Maam Mor Jaara du taawub Maam Mor Anta Sali kon mu ne ka ngay jëkk am kon kam jëkk am du Maam Mor Jaara kam jëkk am Serigne Mbacké Anta la tuddoon mook Maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey mooy taawub Maam Mor Anta Sali moo mag Maam Mor Jaara kon daal ala kulli xaal Maam Mor Anta Sali yonent bi la ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bu mag bi wax nañ ne daana ko wax ne yonent bi nee na mboolem turandoo mi yaa ko ci gënal yow la ci gën a sopp mboolem ñiñ ko tuddee ñëpp fan la bokk askan wu sell wu tedd ca la bokk fa la ko sunu borom boole diggante Mbàkke ak Mbusoobe askanu baay mooy Mbàkke Maam Mor Anta Sali mooy waajuram maam Habibullah jur ko maam Balla Aysa moom la maam Balla Aysa Maam Mor Anta Sali it Muhammad la tudd moo tax nga gis sëñ bi di bind Muhammad ibnu Muhammad maam Balla Aysa mooy waajuru Maam Mor Anta Sali di Habibullah Muhammadul Kabir jur ko moom la ñu mine ci maam Maaram Muhammad la tudd maam Maaram li tax li ko indi mooy Aram Ñang day way juram soxna Aram Ñang Maam Maaram mi nga xam ne moom daanaka mooy meññ ñi li ëpp ci askanu Mbàkke woowu nag boo demee ci Irwaawu Nadim sëñ Mat Lamin dafay wax ne andi na sax ay détails waaye wane na rek ay shurafa lañ ay sëti yonent bi lañu sallallahu alayhi wa sallam seeni bokk ca gànnaar mooy aalu Mudi Nalla nee na am na bis sëñ Maxtar Binta lu loo xam ne moo ko nettali bis muy wax ak sëñ bi
ba tudd giir googu sëñ bi ne ko ba tudd ak giir ca gànnaar goo xam ne dañ leen di askana la teg sharaf ci seetoo ci yonante bi dana mu ne ko xanaa xamoon na ñooñu ñooy sunuy doomi bàyyi kon loolu di wane ne shurafa lañ wetuk ndayam soxna jaara buso mooy ndayam mook sëñ bi ñoo bokk juru jigéen soxna jaara mi ñëpp xam nga xam ne sëñ Bachir bi mu koy melal ci téere bi nee na daf ne wa kaanatil walidatu jaaratullahi Maryam saaliha daf koo tàgg ne soxna jaara ku baax la woon ku fegu la woon ku amoon diine la ku jébbaloon léppam boroomam la ku daan taxaw ci warteefi diineem la ca dox digganteem ak boroomam ak la ca dox digganteem ak kii mu nekkaloon di Maam Mor Anta Sali sëñ Bachir teg ca nag daf daa yar ay doomam nag ci jom di leen yar ci diine di leen nettali doxeenu gaa yu baax ya ba naan leen min dëbi saalihiina qiyaamul layl na leen doxeenu gaa ñu baax ña bokkoon na ca di fanaanee taxaw mu ne sëñ bi ba mu déggee loola moom boobu dalagul jàng waaye dafa dem ca penc ma fanaane faa taxaw ci ëtt ba maanaam fanaane faa taxaw boobu set ngir lim ko ne gaa ñu baax ja loolu lañ daa def te mu fas yéene bokk ci ñoom sëñ Bachir wax na ci biir téere bi itam ne Maam Mor Jaara wa kaana wirduhu kulla layla 4 raka nee na guddi gu ne ab dogam téeméeri rakka la woon téeméeri rakka la daa julli ci guddi kon moom it daa fanaane taxaw kon bu sëñ bi di fanaane taxaw moom it muy julli téeméeri rakka sëñ Bachir wax ko ci benn téere boobu di Minanul Baaxil Xadim la muy firndeel mooy soxna Jaara moo ko def ci ñoom loolu màgg ci ñoom ba seen melokaan yi ñu mel ne kon foofu la bokk wetu gu Maam Jaara googu nag moom ay shurafa lañ moom ci lu wér ay sëti yonent bi lañ sëñ Mat Lamin dafa wax ne wa kaana nasabuhum muqbatun ila al imaam al Hasan ibnu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma nee na seen askan woowu di mbosoo bi des na ko yëkkati ba ca soxna Fatima mi way juru sayyiduna al Hasan soxna Fatima di doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ay shurafa lañ kon daal ni sëñ Mat Lamin wax ne sëñ Touba sharif la ci ndey ak ci baay loolu it mënees na ko wax ci borom Cham Maam Mor Jaara luñ tagge sëñ Touba ci bokk taggoo da koy yóbbaale ndax ñoo bokk lépp ku loo doon ci sëñ bi rek loolu ngay doon ci moom ci wàllu bokk. kañ la feeñ jamono mi ngi feeñ jamono yi 1267 ci ati gàddaay gi. boobu la feeñ. Mbàkke la feeñe jamono itam Mbàkke Bawol gi nga xam ne seen maam Maaram mi ma la tuddoon léegi dammel ju ñuy wax Amari Ngoone moo ko mayoon gannaaw bu jógee Jolof ñëwoon Mbàkke di jaala si mbokkum daaraam mu ñuy wax Sëriñ Malamin Sarr dammel bu cedd boobu rayoon ko dammel boobu mu ñëw di ko jaale si nag ci la waxtaan ak moom bañ am alaaka ba mu may ko suuf su yaatu soosu mu tuddee ko Mbàkke gañu cosaanoo di Mbàkke Jolof moo tax nga dégg Mbàkke Jolof Mbàkke Bawol Maam Mor Anta Sali gis nga ba mu jógee Saalum ba dellu ba ànd ak Lat Joor dem Kajoor Lat Joor dogal ko fa suuf moom it da ko tuddewaat Mbàkke muy Mbàkke Kajoor waaye Mbàkke yëpp mi ngi cosaanoo ci Mbàkke googu ci Jolof nga xam ne mooy seen cosaan Mbàkke googu nag at mi ko Maam Maaram moomu sance mooy atum Chaqdat 1194 danañ koy tollooleeg 1780 ci ati gàddaay gi. doomi soxna feeña jamono ci daara kon ñëpp danañ daal di xalaat nan la jaare ci daara ak nu mu jàngee Maam Mor Jaara gannaaw bu feeñee ba mata dal jàng dafa dal di sóobu njànguma alquran dañu wax ne baayam Sëriñ Mor Anta Sali ak nijaayam Sëriñ Busu bi mi nga xam ne mook soxna Jaara ñoo bokk lépp daanaka ñoo ko tàmbalil am njàngam ñoo ko jàngal mu jàng alquran ba alquranam rafet lool ba mujj na mboolem ku jàng alquran ba war a li ñuy wax torlu wérlu sa alquran ci moom ngay dem mu seetal la wéral la sa alquran ba xam wér na wala déet sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché bi mu defal sëñ Mbàkke Buso wax na ko ca ndax ne sëriñ maanaam moo ko Alaaji Cheikh Buso mu war na ne Maam Mor Jaara moo leen seetal seen alquran mu ne mu teg ca booba ku fay kaang fóori moo lay seetal moom Maam Mor Jaara foofu la tolloon
ci man alquran ba kuy wérlu alquran booba rek loolu nag dafa xewoon ci mag ñi booba boo jàngee ba mokkal da ngay dem li ñuy wax tasxiix ci ñu koy wérlu ñu wéralal la sa alquran moom ci ñi gënoon a di wérlalu alquran ci ñiñ daa wérlu alquran ci la bokk. wàllu xam-xam nag moom ku ci géeju woon la lool jàngee na ko ca Saalum jàng na ko ci barab waaye demoon na ba géeju ci lool ba géeju ci xam-xam lool mboolem seere yu baree bari yuy wane xam-xamam bu bari seere yooyu feeñ na naa la ci tuddal ñennat ku mel ne sëriñ Modou Boussa sëñ Modou Boussa doomi sëriñ Bàkki Boussa la moo di taawam boroom xam-xam la xam nga wolof dañuy wax ne buñ ne diw boroom xam-xam la ñu ne ndax boroom xam-xam yaa ko wax buñ ne diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax moom nag ñañ jëkk ci xam-xam bi boroom xam-xam yi seeral nañu ko xam-xam sëñ Modou Boussa bi nga xamee ne tàgge nañ ko Maam Mor Jaara bi mu fi jógee dafa def benn martiya bu mu waxee kon nu am solo waxin wu neex ndax ne dafa ne faya shumanaain jaana mutaassifan yuxaatibuna wa damu fawqa taraibi mu ne aka bare gaaf mooy tàggekat bi ñëw di ñu tàgge dafa ñëw di ñu tàggekat bi di wax ak ñun waaye rangoñ yaa ngay sotti ko ci dënn bi ma laaj ko lu xew fa qultu lahu maa baalu dam'ika yanhami fa qaala faqatna al aana xibral makatibi nee na ma ne ko lu xew ba sa rangoñ yi di sotti ko mu ne ma ki ñu ñàkk tey mooy foo réew daara yi foo réew daara xibrul makatib sëñ Modou Bousso noonu la ko tuddee mu ne Maam Mor Jaara moo doon foo réew daara yëpp boo leen dajalee da ko makatib jamoo la boo leen boolee foo réew mooy Maam Mor Jaara moo sa raw mu ne kooku mooy kan Muhammada Jaaral Murtada man bi sabqihi aqarra dawal qurba maan kal ajanibi mu ne kooku Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy ku ñu gërëm gi mooy ki nga xam ne ak jiitoom ci xam-xam bokk yi saxal nañ ko nangu nañ ko jàmbur yi nangu ko kon noonu la tolloon ci xam-xam am na ku ñu wax soxna sëñ Ahmadu soxna Mbakke moom it noonu la seeree xam-xam Maam Mor Jaara da koo xamoon lool daf ne wal yafxaril yawma qawmun bil yaraa'i wala xawfun alayhim fa man yaxshawnahu dahaba mu ne kum neex mën ngaa jël sa xalima wala sa pilim di bind tey di bind la neex te bul am looy tiit ndax que ñëpp ragaloon ba kenn ñemewut a bind ci kanamam nekkatu fi que ñëpp ragaloon ci xam-xam ba kenn ñemewut a bind dara ci kanamam kooku nekkatu fi dem na kooku muy Maam Mor Jaara mu tekkee wal yarqi man shaa awaadal manabiri id maata alladi yattaqihi kullu man xataba mu ne comme neex na yéeg min bari tey xutba ndax que ñëpp ragaloon ba kenn ñemewut a wax ci kanamam génn na àdduna kon boroom xam-xam yi bi mu fiy nekk kenn ñi mu wutoon a bind ngir moom kenn ñi mu wut a wax mu di ko dégg ngir xam-xamam bu bari kon noonu la ñu misaal loolu ak misaal la dañ cey misaal xam-xamu Maam Mor Jaara bu bari lool. moo tax bari nga ñooy dégg ñaare koy dégg ci yoonu ñu tudd ko rek da nga dégg ñu teg ca ba ci njàngam jaar na ca Maam Mor Jaara jàngal na ko wax nañ ne sax sëriñ bi ci boppam am na lu mu ko jot a jàngal Maam Mor Jaara am na lu mu jot a jàngal sëriñ bi bi muy sàkku xam-xam. mu dee ci jaamu yàlla am ku mënoon a jaamu yàlla la jaamu yàlla moom manees naa wax ne ñëpp moom lañ koy bàyyee wax naa la léegi sëñ Bachir loolu mu seere ci moom ne ab dogam guddi gunne téeméer rakka loolu naafile la kuy julli téeméer rakka ci naafila ku ne xam na ne moom farata yi kenn waxaaliwu ko manuk jaamu yàlla am sunu borom defal na ko ci firnde ndax fajare altine gim génne àdduna dafa fanaan na ci jaamu yàlla yeeg bernde yeeg dog yim daa joxe ba fajar muy jàpp fa mu doon jàppe fa la wàcceb liggéey fa mu doon jàppe ngir waajal jullit suba te gis nga ci xadis bu siiw boobu yonent bi ne képp ku jàpp ba noppi wax shahada yooyu mu wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ba fa mu yem sëñ bi andi na ko ci mujjug tasawudu sixaar dañ koy ubbil bunti aljanna yi bu ko ci soob dugge kon loolu itam di misaal mujjug Maam Mor Jaara radiyallaahu taala anhu ba tey ci wàllu jaamu yàlla sëñ Baara Cheikh Mamadou Lamine moom sëñ Tuubaa bind na ci mag ñu baax ñëpp dañoo bind ci moom di ko seeral sëñ Baara def ne tajarrada li taaati fi dëhri kullihi ala llahi ma in shaaghahu min shawaghili mu ne dundam gépp dafa futtiku dafa buur rek jëm ci jaamu boroomam dara mos koo gàllankoor digganteem ak boroomam ci jaamu yàlla yebiitu yusalli thumma yusbihu saa'iman
wama juuduhu illa ka amtaari wabili mu ne bu guddee day fanaane julli bu xëyee yendoo koor sëñ baaram sëñ Tuubaa mooy wax mooy li ñuy wax li ñuy melalee niti suufi yi ne saaimun nahaar wa qaaimun layla dañuy fana yendoo koor di fanaane julli mu ne Maam Mor Jaara noonu la meloon kon ak jaamu yàlla mënees na cee tënk loolu ñu ngi ko wax a ñëw ci ay jikkoom ko amoon jikko ju baax la lool boo seetee bind yiñ bind ci moom koo ca dellu rek da ngay cay gis ne Maam Mor Jaara ku jikko ju baax la gis nga Maam Cerno waxoon naa la ne la buñ ne diw baax nga ndax bokk yaa ko wax Maam Cerno mi mu bokkal benn bàyyi doomi baayam sayre na jikkoom doomi baay xam nga rafetal diggante bi dafa jafe lu jafe la ak doomi baay ci balaaxab alquran da nga gis ba muy tudd bis penc naan bis ba da nga gis ku gis nangam daw gis nangam daw ba mu koy tudd mbokk la jëkk a tudd yawma yafirul maru min axi soog ne ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani mbokk la jëkk a tudd te xam ku ne xam na nday ak bàyyi lu jege nit ki la ak soxna waaye mbokk la jiital li waral loolu mooy rafetaluk bokk dafa jafe kon Maam Mor Jaara rafetal na ko te bu ñëwee ci digganteem ak Sëñ Tuubaa dana gën a leer Maam Cerno daf koo tàgg ci jikkoom na ne nadbun shahirun nada baadin fadailuhu jammat ataayahu bal asqa min addiini Maam Mor Jaara ab tab la woon ku ñëpp sopp la woon ku siiwoon ak tab la ku bari woon a ngeneel li dafa fesoon dafa feeñoon dal mu ne moom daal dafa mel ne sax moo gën a tabe waame wuy sotti cib déeg xam nga loolu ndax mu dana bari ndox mu bari lay doon waame wuy sotti cib déeg mu ne Maam Mor Jaara moo ko ëpp njariñ noonu la tabee woon noonu la bare woon njariñ tab geeg bari gi njariñ li sëñ Modou Moustapha lu mel noonu la ko seeral moom Sëñ Tuubaa gaytul aramili wa diaafi jamiiha fi usrin aw yusrin li wajhi raziqi nee na Maam Mor Jaara moo daa xettali aramili mooy dañuy wax veuve ci kii mooy ñi nga xam ne seen borom kër dafa faatu kenn amuñ ko ñu sukkandiku ku dul yàlla Maam Mor Jaara moo daa wuutu seen borom kër yooyu ci ñoom ci di leen dimbali ak mboolem booy néew ji doole yi nag noo leen daa dimbalee moo xam nag jamono yu neex la moo xam jamono yu naqari du nekk bu jamono neex mooy li alquran di wax fi sarra wa darra jamono bu neex ak bu naqari lépp da ngay joxe mu ne loolu dañ ko Maam Mor Jaara meroom la woon jamonoy neex ak jamonoy naqari waaye lépp da ko daa def ngir jëmmi boroomam sëñ say Cheikh Mamadou Fadel lu mel noonu la ko seeral dem na ba àgg ci ne waa Mbàkke moom fu ñu jëm gannaaw Maam Mor Jaara ne lawee waa Mbàkke fu ñu jëm bu mbuusi ba dalate ci seen kaw kan la ñuy wéeru ji wa halil qasri bakkata in alamat bihim shahbaau min sanadin mujiri ban wéeruwaay bu leen di musal la waa Mbàkke di amati bu leen musiba wala alkane dalate ci seen kaw fan la ñuy làqu ji ndax kañ daa làqu ji ñoom ñëpp di Maam Mor Jaara nekkatu fi kon noonu la baree woo ni njariñ jikkoom ju baax noonu la meloon ba sëñ Fallou di laaj fu waa Mbàkke jëm loolu jikko ju rafet moo mel noonu kon defe naa xaaj bu jëkk bi mënees na koo tënk fii joxu leen daje ci xaajub ñaareel bi mën a ñëw mottali ci ay jikkoom ñëw nag ci ay alaaqaatam ay relation waaye ba ca jiitu di digganteem ak Sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.